asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy xalifatul am bi tarixatil muridiya Serigne Mountakha Mbacké ñi dellu si waat nag ci suñu émission tey la xidma doon émission bi nga xam ne si nii dañ ko jël jagleel ko daayira bi nga xam ne si nii mooy xidmatul xaddim boo leen gisee fi nga xam ne si nii fi lañ nekk di marché jannatu seet si fi benn jëwriñ boo xam ne si nii mën nañoo wax ne xidmatul xaddim kenn du ko ci naatable di Abdou Lahad Diop te nag bërëb bi ñu ñëw fekk ko fi nga xam ne si nii moom mooy bërëbu liggéey kaayam ndaxte ko gis environnement bi ak fi mu toll ñu xam ne dafa am période boo xam ne si nii dafa jub si muy tabaski moom nag muy yëngu ci li nga xam ne si nii moom mooy tailleur waaye xidmatul xadim membre yi comme nañ leen xamee bu fekkee que dañoo nekk ci seen liggéey sax bu heure xidma jotee day mel ne benn drogue boo xam ne si nii dañ leen ko branché kon du ko defee Serigne Khadim dañuy ànd ñu xool Abdou Lahad Diop naka lay dundee tey la xidma bi ak ci bërëbu liggéey kaayam waaye itam nan la ko nar a doxalee xat-xat yeeg ñaw yeeg yooyu noonu ba xaj-xajal ci xidmatul xadim daal. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Abdou Lahad Diop. suñu xarit ñu ngi lay fay nuyoo. ñu ngi si tey ndeysaan waaw am nañ ci mbégte lool ak mbetteel ndax jamono ji fi mu toll ak xat-xat yi ngeen fekk ñu fii ci bërëb bi kon nag ñu ngi leen di ziar baax di jaajëfal ñaan saa borom loolu ñu defal taw wax barke suñu taw wax ñu gis na yow da nga yëngu ci tailleur fi nga xam ne suñu fi leen toll ak ñaw yi tey équipe tey la xidma seet si la nga war a ànd ak ñoom dem jumaa ji nan nga sant leen waaw di sant sëriñ bi di wax ni sëñ bi moo njëkk te mooy mujj lu mën a door ak dañ ko ci boole waaye sëñ bi mooy lépp di suñu lépp xidma lu ñu mën a fekkee rek dañuy bàyyi loola jàmbalim xit bi incha allahu rabbi xat na loolu nag fi jamono toll te parce que ay fan a ci des waaye nag lu mu xat-xat rek ñu boole ko ci te xam ne mooy njëkk te mooy mujj sëñ Tuubaa képp fi ne dañuy arrêté ñoo bi dem incha allah rabbi xam naa mu leen bëggum neexee yàlla Abdou Lahad Diop mi ngi gane àdduna ca Dakar ca Géejawaay ca quartier bu ñuy wax marché Njaaréen waajuram bu góor di Alassane Diop waajuram bu jigéen di soxna Maam Say Mbay moom nag Abdou Lahad Diop mi ngi jàngee ca dëkk bu ñuy wax Makassar lu jiitu loolu ki nga xam ne mooy Abdou Lahad Diop jaar na ci ay daara fii ci Touba bi mu noppee ci la dem Makassar ngir wéyale ci li nga xam ne si nii moom mooy njàngam Makassar nekkee ci fi nga xam ne moom mooy ca côté Pekes mu jàng fa as diir ba xaw a sori ki nga xam ne moom mooy Abdou Lahad Diop si fi nga xam ne moom mooy Touba ngir wéyal li nga xam ne si nii moom mooy liggéey bi waaye bi pa dafa opté li nga xam ne moom mooy métier bi mu doon suivre di tailleur demoon ci ki nga xam ne si nii moom mooy magam bul bokkal baay pour mu tàggat ko ci boobule métier di tailleur. bi mu noppee ci lañ ko ber daal di koy ñaanal Abdou Lahad Diop sanc palaasu boppam tuddee ko Couture Jant bi FM 95.2 di ab rajo bu mu ko cëralee ngir seen diggante yu rafet yu mu amanteel ak kuréel googu di taskatu xibaar di Jant bi FM Abdou Lahad Diop daal ne lu tijjee li nga xam ne moom mooy entreprise couturier da koy tuddee li nga xam ne moom mooy Jant bi FM ci biir loolu bëggoon am média am tax ñu déngoon ko site bi nga xam ne si nii moom mooy Xidma TV ci fàttali Xidma TV daayira bi nga xam ne moom mooy xidmatul xadim ñoom ñoo ko am ci biir site boobu ki nga xam ne moom mooy Abdou Lahad Diop de même temps reporter la fi benn émission bu tudd jotaayu jàngkat yi ci biir jàng yooyu la ñuy des ba tey ak ki nga xam ne moom mooy Abdou Lahad Diop ndaxte doon na fi amal am njàngum xasida doon ci ànd ak ki nga xam ne moom mooy Mamor Thiam Abdou Lahad Diop ci biir xidma jàmbaar dëgg fu mu la gis ba ñam ngay njëkk seen am jàmm ci ñëpp bëgg lool liggéeyal Serigne Touba ñoo ngi ñuy nettali benn bés Abdou Lahad ñëw ci xidma muy taw bu metti bi nga xamee ne si nii Abdou Lahad Diop doon na ñibbi ci li ñu wax samaan si doon mi lax ci la Abdou Lahad Diop mën a xam ban yoon lay jaar pour ñibbi këram tey kooku la ñu indiloon ci seen biir émission tey la xidma.
ak yoon bi naka nga sentiree ko yoon bi. waaw di sant rek sëñ Xaadim di sant sunu borom bu baax di sant sëñ Tuubaa sunu yaakaar ndax yëfi nuur na coono waaye du coono mbégte la ci ñun rek ndax bàyyi ko sa bërëb liggéeykaay ñëw ci bërëb bi sant la bu baax ak yokkate di santaat sunu borom baax nag di leen sant wér-wér. comme nu ko defee dañ la bàyyi nga nekk si liggéey bi. baax na incha allah rabbi kon. ومن خوارق بدا ما أصاب غير المعتاد صلى عليه من هدى بسبيل التفرد
si boutique Soxna Jaara Buso Touba Xartum ndax fa la original ba nekk xeetu tissu yépp la am xeetu tissu boo bëgg ñëwal fii am nañ ay maylus fleurette maylus simple ay maylus doré ay voile unique voile fleurette voile asni wax yi nag ay wax simple wax étaguette ak ay wax cuub wise naat abaya jigéen yu mucc ayib yoo xam ne jigéen bu ko sol xam ne sol na abaya waaye am na it xartu Mauritanie lees bu gàtt bi maanaam bi def 3 mbubbu waaye itam am na bi def 5 mbubbu mël fa cuub yi fàttewuma itam brodé yi am na ay brodé Autriche brodé marigay contre marigay brodé simple bu bëggee lu baax bëgg boo sañsee ngi ne la foo solo fenn rek nga ko mën a amee mooy boutique Soxna Jaara Buso Touba Xartum adresse bi nekkee marché Ocass boo dikkee ba fi nga xam ne moom mooy arrêt Madiana yi da ngay jàdd gauche jëm marché Frott mën nga woote ci numéro yi 77 514 33 18 77 514 33 18 wala nga woote gi 76 834 02 02 834 02 02 ak boutique Soxna Jaara Buso Touba Xartum ku fi ñëw doo ko rëcc. jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéenay doon topp ci seen site internet Khidma TV ci émission bu mag bi tey la xidma comme niñ ko gisee woon ñoo ngi dalal ki nga xam ne si nii moom mooy Abdoul Ahad Diop nag mën nañoo wax ne Xidmatul Xadim kenn du ko ci laam-laamee Abdoul Ahad Diop ginnaaw biñ la jëlee sa kër indi la ba nga fi nga xam ne si nii mooy Xidmatul Xadim bala ñuy dugg ci question yi naka nga gisee équipe bu tey la xidma ñëw tey seet si la. bisimilah ñu ngi saar baax di tuwaat baax di ñaan la Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa taxawaam di tëdd xidma yàgg ak yégle barke suñu tawax di sant baax groupe Télé Xidma nag moom gàcce ngalaama rek la leen di wax ñu ngi leen jaajëfal ndax fa bépp maam war xidma fu mën a nekk ak lu mu sore guddi ku ne xam na ko day metti ku liggéey ba wàcce nga rangaat ko guddi gi mu ñëw àndaat ak ñu war a àndal dem kër membre fu këram mën di nekk man maa ngi bàyyi ko ba jàndatu ngeen fekk si ma kon nag yéen di leen di bàyyi ak sëriñ bi mu def seen biir saaro baatin barke suñu tawax. dëgg la Abdoul Ahad Diop ci kàddu yi am solo yi nga xam ne si nii yëkkati nga ko Abdoul Ahad Diop question bu njëkk bi nga xam ne si nii moom lañ lay posé mooy Abdoul Ahad Diop kañ la dugg xidma naka la def ba dugg xidma wala itam ci lan loxo la jaar ba Abdoul Ahad Diop intégré groupe bi nga xam ne si nii mooy Xidmatul Xadim. jërëjëf sëñ Xaadim laaj nga ma laaj ba ma neex ci te mel ni émission bi daa ñëw ci cosaan ni ma duggee xidma ndax day mel ñi ngi ci événement tabaski mbaa ñi ngi koy waaj bokk ndax maa ngi fàttaliku bi ma nekkee marché Ocass di jàng métier ci sama patron ñu koy wax Mamadou Diop di sama mag maa ko ñaanal saa borom defal ko tawfiix barke suñu toxasi ni ci marché Ocass gi ci laa daal su ma mosaan a wàcc ci événement bi su ma rombee murid yi ñuy bale may wàcc ay 2 heures 3 heures romb murid ñu bale yëf yi neex ma lool ci noonu daal ci laa def ba ñëw ci xidma waaw noonu daal laa ko xamee daa xamee daayira bi dama leen daa romb ñu bale noonu laa xamee waaw. moom jaaroo ci loxo kenn daal. waa jaar ci loxo kenn mënut a passé maam ñi ma ci njëkk a miin ndax jaar gi man xidma daanaa ci ñëw yaakaar naa ñëw naa ci ñaari at ba ñett yoo xam ne dama daa ñëw rek liggéey bi neex ma dem bala dem kenn xaw ma kenn waaye nag bu dee ci xamee ko jaar ci kenn loxo yaakaar naa sooy bu ndongo laa ci njëkk a xam maa ngi ko saar baax di ko jaajëfal di ko wax ne moom lépp moom laa ci njëkk a xam moo ci njëkk a jël sama numéro téléphone di woo ma ji waxtaan ba ci réunion générale bi ma njëkk a dem sax moom moo ma ci indi moom laa ci njëkk a xam wax dëgg yàlla waaw. waaye tamit ku wax Abdoul Ahad Diop ci biir Xidmatul Xadim dafa mel ne comme nu ñu ko mën a waxee géwalu Xidmatul Xadim ak yu mel noonu Abdoul Ahad Diop loolu ko indi. waa sant sëriñ bi ndax li indi loolu mooy dañ cey nekk rek bi ñu ñëwee sóobu ci daal ci dox nag bàyyi lépp nag daal koy dëgmal lépp lu nekkoon doon ko bàyyi daal ci dox te xam ne mbirum sëriñ moom kalam rek lay jëm amul tànk ginnaaw kalam rek looloo waral nag ñu dem ba xidma foo ne Abdoul Ahad ñu bare xam ko loolu liggéey suñ ci amee ndax lim naa sama tey jone gàcce sama démb yaakaar naa moo ci ne loo gën a dox ci sëriñ bi moom mu gën laa gàttandu boppam jàpp na ñun rek lañ ko mën a jàppee di ñaan sabar mu gën ñoo gàttandu boppam. est-ce que mën nañu xam yan poste la Abdoul Ahad Diop gàddu ci fi nga xam ne si nii mooy Xidmatul Xadim diiran bi mu ci nekkee wala itam bu fekkee que jamono ji dafa am yu mu ci yor itam. waaw poste yi nag xam naa ne taxu ko dem ndax yaakaar naa ñun poste bi ñu ci njëkk a yor dégg naa mooy xidma bi Xidma TV yaakaar naa bi ñu ko ubbee yàlla dogal ma jotoo jaar fe benn rajo Abdoulaye Samb maa ngi ko nuyu baax di ko siyaar jot faa dafay émission Abdoul Ahad Ndiaye boobu mooy jëriñ ji jotoo xam ni man def naa rajo mu xam ne kon Abdoul Ahad mi jot naa jaar ci média yaakaar naa ni ak sama connaissance suñ ko joxee xidma bi muy doxal yàlla mën na cee dogal liñ ci bëgg ba tey fii mu toll nii ba yàlla dogal yéen ngeen ñëw fekk si ma ci ñu ñaan sa borom mu gën ko lawal loolu daal am na poste boobu daal la ci ak social nag ànd ak sëñ Bay Seck ndax bokk ñu njëkk a tàmm ci social bi waaw jërëjëf. daayira Xidmatul Xadim ak ni muy doxee doonu lu yomb ndaxte liggéey bi liggéey guddi la ngeen bàyyi seen yitte ak ñëw pas-pas boobu noonu Abdoul Ahad Diop lan la ci mën a daal. waaw loolu suñu xarim daanaka waxoon naa ko
sëriñ bi moom dafa amul limite sëñ Tuubaa dafa dañ kumpa ci bépp xol amul limite daa doon loo xam ne boo ko xasee ñam du doo ko mën a bàyyi ndax man maa ngi fàttaliku guddi su ma daa ñëw sama waajur jigéen dama daa yërëm ci dox bi ba ñaare yàlla xam dama daa làqatu ba kër gi tëdd ma doog dox ndànk ñëw waaye li ci nekk yow mi ko ñam yaa ko mën a xam waaye ñi tëdd rek ak naa la xet dox bi mun ñoo xam loolu nag moo ma ci dal ñeneen man xas naa ko ñam xam naa li xet ma saf bàyyi ko moom fàttaliku ay jamono maan rek sama ñaar tànk kenn sama caatum yàlla kenn sama doom baala ñoo daa ànd ñoo xam ne dama la ne teg ci moto bi waaye lu jiitu may am moto nag xidma suñ xaar bi ñëw naa fi nu ne suñ Tuubaa xam ne dox naa ñëw fi ëllëg yaakaar naa lu ma tolloog at damay dox dem dox dikk ñëw naa ci yoon ay nit yor oto dama yóbbaale xam fi ma jëm si ñu dama yóbbaale ma may nan ma vélo pour ma ñëw xidma waaw xidma ñëw naa ci nu ne kon daal yow bu fekkee dégg naa bu baax fi ngay waxee mooy fi nga jógee doxee nga ko ba fii pour ñëw wallaay na si fi nga gis ñu jógee fa xam ñu sama place la jógee waaye ca ginnaawam doxee naa fa bàyyi naa waa kër gi ñuy reer ma dox ndànk yor sama tànk baag si ci jumaa ji jël sama bale xidma ba pare doxaat ndànk ñibbiwaat foofu maa ngi fàttaliku xidma boo xam ne maa ngi waat ci yàlla ni day melax ma doo xam fi may jaar doo dem suñu kër wallaay na si nga xam day melax nii boobu mi ngi xin bay taw waaye day melax moo doo xam yoon doo ko dox dem xam nga loolu kon nag jari la waaw loolu yëpp sëriñ bi rek moo ko jar waaye itam yaa ngi expliqué ci xidmatul xadim fi ngeen jaar mais du fekkoon am na loo xam ne si nii doo ko fàtte mukk ci xidmatul xadim ba xam ne si nii saa boo ko xalaatee rek da ngay gën a fier que ñëw lan lay doon mooy loolu ma la wax nii loolu moom lu ma marqué la yàlla xam na ko mu ñëwee dama fekk sama yaay toog di naan waajur ak doom ji ni ma noo def ba ñëw loolu moom loolu lu may fàtte mukk ci xidma loolu moom lu ma marqué la yàlla sere na ni day melax gu leer nañ ma xam ne yoon waa ngi nii ma jaar ci ma dox ci yoon doog a dem waaw loolu nag sëriñ bi lépp sëriñ bi day mel ni lii rek la bëggoon ndax tey xidma boo taxaw foo ne Abdoulaye yaakaar naa ñu bari di leen la Abdoulaye xam na ne ko Abdoulaye Xidma TV wala borom jotaay jànker yi waaw barkella waaw jërëjëf kon Abdoulaye bu fekkee am na benn kàddu bu mujj boo ko doon dooli wala nga am loo xam ne si nii bëggoon nga koo waxta laaju ñu la ko waa di sant xanaa di santaat ñëpp di santaat suñuy waajur ndax lépp ñoom la ndax yaakaar naa tey bu ñu yaroon beneen yar wala leneen kon lii duñ ko mën tey kon nag ñu leen di sant bu baax di leen jaajëfal di saar bépp waajur nag moo xam ñu ci kaw suuf moo xam ñu ci biir suuf rawatina sama waajuru jigéen di ko ñaanal saa borom defal ko li mu bëgg lépp mu defal ko ni mu ko bëggee barke suñu tooxasi di ko ñaanal di ñaar ñëpp bawuñu kenn di leen saar nag yéen sama ñaari jarbaar yi di wax ne nag Sénégal suñu xaarim mii ma sama cameraman tey moo ñëw defal ngoon émission ñu ngi saar ñëpp waa xidma bawuñu kenn kon suñu xaarim bisimilah bu fekkee am na leen ci topp rek ñu daal di tënk mu neexee yàlla waaw xanaa sant gi moom am na fu mu taw am fu mu yem yaakaar naa ñun xidma moom koo ci jàpp rek jàpp nga ci des xidma boo jàppee suñu xarit mii jàpp nga suñu xarit mii loolu moom waxta sama joon wala ta fara xoola ci nasu gi ci la ñëpp dox ñëpp ñu bokk luñ bëgg di gën a laa sa xanaa benn gën suñu borom benn le ñu gën cee dox bu baax a baax waaw loolu daal laa xam ne am naa ci loo xam ne lu ma marqué la muy bàyyilaat amee xew ñëpp teew su sëñ Saliou Seye amul xew sëñ Fallou Diack mu mel ni sëñ bi yëf yi neen ko engagé loolu daal doon na ci loo xam ne moom lu ma neex la te lu may fàttaliku waaye nag xidma moom yàlla xam ne ñëpp sañ wàll ñëpp laa bëgg te ñëpp laa am nanteel jàmm loolu moom lu wér la moom waaw jërëjëf comme ñoo ko gisandoo ki nga xam ne si nii mooy Abdoul Ahad Diop moom lañ dalaloon comme ni mu ko expliqué tey caméraman moo ñëwoon doon ko laaj borom jotaay jànkat yi di ci def liggéey bu am solo ci biir Xidma TV waaye itam naka saalika noonu Xidmatul Xadim comme noonu lañ koy defee ci seen biir émission tey la xidma tey ñi ngi dalaloon ki nga xam ne si nii moom mooy Abdoul Ahad Diop ba beneen yoon ak ci seen beneen invité ak Serigne Khadim jërë ngeen jëf. mën nga abonné ci Xidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bi mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee Xidma TV la chaîne d'actualité autrement.